gars yi dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube ñu leen di jégalu bu baax ci gëj a dugal vidéo bi waaye du woon ci suñu coobare tey ñu indil leen ay wax yu boroom xam-xam yi wax mu jëm ci wàllu réussir ñuy yaakaar ni dina mën a jariñ kenn ku nekk ci yéen ci yoon bi mu tànn balaa ñu ciy ñëw ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Anis Mansour nee na xawma luy tax nit réussir waaye li njëkk luy tax nit échec mooy jéem a kontaan loo ñëpp. Einstein nee na nit ki musta juum mooy ki musta essayé lu bees. pour nga réussir faawu bëgg-bëgg bi ngay am ci réussir ëpp ragal gi ngay ragal échec. nit ki négatif day gis jafe-jafe ci bépp sens waaye ki positif day gis sens ci bépp jafe-jafe. Albert Einstein nee na ci digg jafe-jafe yi la sens di ñëwee. Wells nee na bu fekkee réussir day tax ngay rëy rëylu kon réussir goo dëggantaan waaye bu fekkee échec day tax nga continuer xeex kon échec goo dëggantaan. Thomas Edison nee na daanu nit ki du échec am waaye échec am mooy mu bañ a jugaat. buñ xamee nan lañ def ba échec dinañ comprendre nan lañ war a def ba réussir. réussir mooy nga jaar ci ay échec yu bari saa nga perte ngëm-ngëm bi nga amoon. Hitler nee na nit ku nekk mën ngaa jëflanteek ndam waaye ñi foor dëgg ñoo mën a dékku defet. lenn rek mooy tax say rêve nekk lu impossible mooy ragal a échec. réussir nekkul bañ a def ay njuumte waaye réussir mooy bañ a baamu say njuumte. Ibrahim Fakih nee na fàttalikul bu baax ni sedd bi tàngoor a ciy topp lëndëm gi leer a ciy topp waaye yaakaar réussir moo ciy topp. Bill Gates nee na baax na lool nga feete réussir waaye li ëpp solo mooy nga tirer ay leçons ci échec. Einstein nee na échec goo fekk yaa ngi continuer di jéem. échec dëgg mooy échec bi nga xam ni jàngoo ci dara. Muhammad Ali nee na ku amul njàmbaar gu mat sëkk pour risquer doo réaliser dara ci sa àdduna. Muhammad Ali nee na li séparé li mën a nekk ak li mënul nekk moo ngi aju ci doguk nit ki ak ngëm-ngëmam. Les Brown nee na départal wuti weer wi même boo àggul ci weer wi di nga àgg ci bidéew yi. gàllankoor yi mooy mbir yi ngay gis saa boo teggee sa bët ci sa objectif. Frances Bacon nee na tàmbaleel ci li mënul ñàkk teg ci li mën a nekk boo defee noonu da ngay dikk ba si yaa gis ni yaa ngi def li nga jàppoon ni mënul nekk. liy wane màggug nit ki mooy ay jëfam waaye pas ay waxam. ñi ngay gis ci njombaxtalu montagne yi bul yaakaar ni ci kaw asamaan si lañ jóge wala dañoo xëy rek nekk foofu. Stephen Covey nee na képp koo gis mu réaliser ay rêvam ci wàllu xaalis wala ci wàllu liggéey boo ko laajee dina la wax ni ci sa commencement faaw nga liggéey bu tar ànd ak xel mu mat sëkk ndax réussir da ngay fay prix bi ba mu mat avant nga ciy jot. xel comme tool la te lépp looy xalaat lu bari day mel ni jiwu la te mënoo góob loo jiwul moo xam muy lu baax wala ci safaan ba. Einstein nee na dox jëm ci impossible
mooy tax nit ki réaliser li possible. boo bëggee dara loo amul woon war ngaa pare pour def loo mësul def. Michael Jordan nee na danga war a yaakaar ci sa bopp ay mbir yu mag balaa ngay mën a def mbir yooyu. John Kennedy nee na nit ki échec day wut ay lay waaye ki réussir day wut ay solution. Arnold nee na mënoo yéeg iseelu réussir sa ñaari loxo nekk ci sa biiri poos. ñenn ci ñun dañuy nelaw pour rêver réussir ñeneen ñi dañuy teel a jug pour réaliser ko. Abu Xaasim Sabbi nee na képp ku jéemu la yéeg ay montagne ngir gi dundam ci xur yi lay nekk. sa réussir mooy nga sax ci sa objectif. Obra nee na mën nañoo am lépp waaye mënuñoo amandoo lépp. nit ñi ragal échec mënuñoo xam caf ka réussir. Thomas Edison nee na réussir 1% bi moo ciy don waaye 99% yépp ci sa góorgóorlu lay doon. vingt ans ngi ñëw ci kanam di nga réccu lépp loo waroon a def tey te defoo ko. nga doon ki nga bëgg a doon ci àdduna boo xam ne bés bu nekk day jéem def la keneen nit loolu mooy réalisation bi gën a rëy. nit ñi réussir ñoom it dañuy ragal dañuy échec dañuy sikki sàkka dañuy stressé li leen wutale ak yow mooy ñoom yëg-yëg yooyu du leen gàllankoor ci liñ bëgg. mën ngaa am lépp li nga bëgg boo paree pour dàq bépp ngëm-ngëm bu lay wax ni mënoo am loolu. concentré wul ci xéewal yi nga am nii ndax am nga ci lu bari te bul concentré wu ci say problème yi passé nga xam ni amoo ci lu dul lu néew. tegalal sa bopp rêve yoo mënul réaliser boo essayé ci réaliser ko di nga gis ni li nga réaliser moo ëpp réussiru ñeneen ñi. Henry David nee na réussir day dikkal li ci ëpp nit ñi nga xam ni dañuy passer seen temps yépp ci di ko wër. ki réussir mooy ki mën a tabax fondement bu dëgër ci xeeri ko nit ñi sànni. secret bi gën a rëy ci réussir mooy nga xam lan mooy sa objectif nga jug pour réaliser ko. bul ragal a sacrifier li baax pour jot li gën a baax. ñaara ngi nii fu ñu toll dañ lay jéem a fakastal ki ragal a jéem ak ki ragal sa succès. point de départ pour réaliser say rêve mooy bëgg-bëgg. saa boo xoolee gis ni yaak ñi ëpp ci nit ñi yéen a yam jot na nga xoolaat sa bopp ak sa doxalin. pour nga nekk ku réussir da ngaa war a nangu mboolem épreuve yi ngay dajeel waaye mënoo nangu yi la ci neex kese. boo bëggee def dara dëggantaan di nga gis yoon bi ngay jaar waaye boo jugul pour réaliser li ngay rêver di nga am lay woo mën a teg. réussir mooy ngay def li nga war a def ci ni nga ko war a defee ak ci waxtu wi nga ko war a defee.
ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi te boo amee temps nga wax ñu sa xalaat ci vidéo bi ci commentaire yi